affaire am yàlla suturaal moom jaay ko doole dem di ko def nañ jàpp ñëpp yàlla rek moo fi nekk koy yaakaar yàlla la yàq. dañ ko aaye mu tukki. dañ ko aaye mu tukki nëbbatuwul làqatuwul. Adja Marème waaye nee na yàlla rek fi ne da ngeen koy door a xam parce que yàlla kenn moom suñu borom jël ci nguuram nga am lu ci cofal ngeen bew nekk ab firaxaw na ci réew bi di def lu leen neex di rey nga tëj jàpp ne nguur du jeex naa ngi nii waaw ñun nag bañ xamee ne yàlla fi ne yàgg na yéen nag da ngeen koy door a xam waaw di ngeen dund métit bi de te yéen da ngeen ñoo yeb waa Kër Mathia yéen ñu bëgg a jëli ña nekk Maroc mënu naan day génn fenn nga demul ma ne dangaa demul fenn laa la wax. gaa yi réew mi neex na fi mu ne nii de réew mi de fi mu ne nii moom gaa yi noo stress la ñëpp yi dund réew mi moom fi mu ne nii comme neex nga kañu comme neex nga yàggaayu waaw comme neex tamit nga def te mët ak neen ndox ci digg mbedd mi yoo ngeen waaye yow kii di wax nii comme yaa Marème borom nag yi non yaa Marème nag non adduna xoolal daaw ci heure bi yaa Marème maanaam ku dugg avion bu la ci joxul autorisation doo dem heure bii ren magam ji mu bokkal ndey ak baay bëgg a dugg ci avion yi ñu ne ko doo dugg amu ci lu dul toog di kaas ak di ñaxtu naan saa yaay daa feebar ma ne ko moo yow sa yaay ji feebaram bi xanaa xam ne moo yóbbu budget Sénégal bi ba nga ko dalee fa yàgg na de waaw yéen ni ngeen di fay seen yaay ji baaxut fu ab junni war a faj pour ñu yaxane la ko réew mi ngeen yóbbu ko bitim réew def ci xaaji milliard seen yaay ji moo ñu taxandool nga naan suñu yaay seen waay bu ma wóortoon dinaa la wax lu ñëw. Marème Faye Sall de mooy kaas nee na magam Mansour Faye dafa bëggoon dem seeti yaayam ñu tere ko mooy ñoom xanaa dañoo xate liñ fi def yéen barricade ngeen fi nit 55 jours tegoo leen ko fenn fu légal rey ngeen fi ay doomi jàmbur tere ngeen fi ay nit ñu tukki ay nit nekk nañ fi Europe bëgg a ñëw fii màggal Tuubaa ngeen def leen ci liste ni leen boo leen ñëw ñu leen di jàpp waaw ku ñu fay sa bor nga mer nag la nga leble baaxul yéen li ngeen fi leble fii kenn fàttewu ko bërki démb boo njaay la Marème nag a ngay xattaraay moom nee na nañ tëj ñëpp ku deful dara nag kenn du la tëj insha allah ku def dara ci kaso bi ngay dee mais ku deful dara kenn du la tëj waaw Mansour moom xam naa yow peut-être yow yaa xamul mais Sóora moom xam na bu baax Sóor toogal rek dañ la soxla waaw boo waxtaanee si ba pare nag bu dee seet tënkee mën nga dem fu la neex jërëjëf. mama looy jooy buñ la ne jooyal looy jooy deret wala ndox looy jooy sama xëdd bi yëpp yaa ko yàq démb nekk sa jooy yi mama man je te respecte ndax yow li sa jëkkër doon def ak yow laalewu leen lu bari moo tax man je te respecte en tant que jigéen en tant que maman mais bu ñu la ne jooyal looy jooy yaay booy yaa ngi doog a gis doom maanaam mbokk deret rakk wala mag ni mu saxee ci xol mama démb ngay doog a xam ne yàlla rek a fi nekk te bu méttee ba métti yàlla rek la ñuy yaakaar te ci yàlla la ñuy delluwaat yàllay buur yàllay léegi ci ni muy àttee moo garaaw yow sa rakk ne moom da doon dem umra ji la wax yow nga ne dafay seeti sa yaay ju feebar bu nekkee dafa feebar yàlla na ko yàlla may tan fëgg boppam delloo ko ci njabootam waaye yaay booy wax ji démb la woon du tey. yaa amoo droit jooy parce que sa rakk Mansour Faye moo war a génn lan ngay jooy yow exactement est-ce que yow Mansour Faye lu mu génnul dem seeti sa yaay ngay jooy wala dafa am leneen lu si rax looy jooy affaire yi dafa leer de affaire yi xanaa xamoo ne am na yenn fidèles yoo xam ne am na ñoo koy dénk nii ñooñu bu ñu mënul génn réew mi nii da ngay jooy gars yi yow duñu réfléchir quoi mais man damay xalaat yow est-ce que yow Mansour Faye lu mu demul seeti sa yaay ngay jooy wala lu mu demul Jidda ngay jooy affaire dafa commencé leer la réew mi képp koo xam ne dénkoon nañ la suñuy bien nga yor ko doon def du n'importe quoi doo génn réew mi doo ko xol xam nga ñun yoruñu ay kii ay opposant ay chroniqueurs yu opposé wu lañ yor ay journalistes yoo xam ne duñu ay journalistes ay opposant lañ nee ne mais réew mi kenn du fi génn kenn Mansour Faye ak Diora Faye ñoo si bokk yow
yéen doo leen génn réew yéen Ablaye Wade xanaa moo leen gën a gore Ablaye Wade yéen fii ngeen jàpp doomam tëj ko si kaso bi ba mu neex leen ngeen génnee ko lu ne wax na ko fu ne dem na fa yéen ngeen ne doo leen ko baal fii ngeen jàpp Khalifa Sall tëj ko si kaso bi pendant des xolam ba sëñ Mountakha moo jugee Touba xam nañ nu demee de di leen ñaan ngeen bañ Mansour Faye tëjuñu ko de dañ ko aaye génn réew mi ngay jooy Marème Faye Sall yow moo salaam borom serpent bi la Mansour Faye fan nga jëm anniversaire bi tasagul ngay dem xaaral gâteau bi ñu daggal la sa part nga doog a génn Naby Vision mais nii mënu koo dem fenn toogal beneen bi si tegu mooy sa rakk bi nga bokkal di Marème Faye Sall moom mu ngi woote di la défendre nee na defoo dara sa yaay dafa feebar moom nga war a dem seeti d'accord yàlla na tane mais bi ñuy jàpp Sénégalais tëj ñaata yaayu nit ñoo si feebar te mosuñu wax si loolu donc mun leen toog ba heure bii nii ngeen bëgg def li ngeen di def di bëgg gëlëmal nit ñi mënta ne Marème Faye Sall ba pare nga toog di ko booleeg ay jooy lan ngay jooy boo doon jooy fii ba suba ay deret du tee li ñu war a def dañ koy def tey jaar yoon waaw yow Marème Faye Sall amoo looy jooy ba pare nga toog nga ne yàlla moo fi ne mais yàllaa fi mës a ne Marème Faye Sall yàllaa fi mës a ne bi nga nekkee si sa côté jëkkër ngeen jël dëkk bi di ko pasaree daaw wax yàllaa fi ne si sabar yi nga daan dem si ngénte yi mais kon tey bu mu metti rek nga toog nga naan waaw yàllaa fi ne mais yàllaa fi mës a ne moo fi mës a ne te dina wex xatt si yéen te gâteau bi moom faw ngeen jël seen part si gâteau bi ñu taggal leen ko bu ko defee après ku nekk jël param anniversaire bi doo ko tas mais nii mënagul tas faw ñu lijjanti kaa bi ba pare waaw te sa jooy yi na nga ko téye si koor lañ ne dañoo sonn dimbali ñu rek bu ñu no women no karaay xam ngeen ku wax loolu noonu no women no karaay jigéen warul jooy rawatina si weer wi nga xamante ni dañ koo jagleel jigéen muy mois de mars jigéen warul see jooy moo tax su ma gisee kuy jooyloo jigéen ma gis jigéen gi waaj a jooy sama xol dafay sot sama xol dafay naqari waaye suñu yaay l'ex première dame ba woon jabaru Macky Sall ba woon ba léegi moo nekk jabaru Macky Sall lu ma si xam jabaru Macky Sall Marème Faye Sall daanaka ay jooy moo ko dese moom daanaka jooy na ba noppi ndax xol bu naqari ndax am lu ko metti si njiit yu bees yi les nouvelles autorités mooy Sonko ak Diomaye Marème Faye Sall bégul si ñoom de Marème Faye Sall nee na 9 mois ngi nii 9 mois ñu topp leen rek ñoom famille Faye Sall singli dañ leen a singli di leen fouillé di dugg seen i mbir di leen gëstu nañ ba sonn gisuñu dara magam Amadou Mansour Faye daal di dem aéroport ngir jël avion dem Jidda seeti yaayam ñu ne ko doo génn réew mi Mansour demal toog si fàttali rek Mansour Faye moo fi waxal Ousmane Sonko boo ne pirip rek ma génne audio ba léegi Sonko waxul pirip Mansour Faye moomu gars yi ne leen ko doo génn réew mi ñu ko tu ne sortis pas tu ne dois pas sortir allez s'asseoir loolu lañ ko wax dama toog si noonu waa kër Macky Sall ñëwoon ñu ngi si ay jafe-jafe de Cité Faye Sall bindal Cité Faye Sall Mermoz ak kii Point E Fann ñoo ñëpp ñeen fa joxoon ay kër illégalement jox la kër yaa ma neex yaa may wax wala yooyu noonu wala jox am kër gi maa la ko neexale état baa ngi nanguwaat lépp daal nouveau autorité bees yi ña ngay tegaat si kër yi benn di ko tegaat du samay kàddu de journal yi ñoo ko bind ni état bi ña ngay nanguwaat kër yi du samay kàddu daal na leer bokk na si ba léegi Arnaud Gningue xam ngeen ko activiste Arnaud Gningue yoon daa jëflante yoon ba yoon def ko garde à vue ndax xaw ma lu nga koy toppee est-ce que bokk na injure saaga wax loo xamante ni wax kilifa loo xamante ni waroo ko wax waaw loolu ba léegi bokk na si Farba Ngom Alaaji Farba Ngom xam ngeen ko Farba Ngom moo fi wax Adji Sarr boo génnee si lii naa yóbbu Màkka nekk ajowtu Adji Sarr waaye Farba Ngom moom jotul dem Màkka de mu ngi fële yàlla na ko ñaanal leen Farba Ngom es bi bëgg na génn daal bëggul Korité fekk ko kaso tegaat na beneen caution si table ji pour yoon daal di càmbar mbir mi daal di koy bàyyi may ko liberté provisoire Farba Ngom daal liberté provisoire la bëgg ñu bàyyi ko bàyyi néganiku en attendant jubli ay mbiram
est-ce que du ngeen ko ñaanal mu am liberté provisoire kon nag yéen ñi nga xamante ne am ngeen liberté na ngeen sant yàlla bu baax te profité seen liberté boobu di jàng alxuraan si koor gi tey julli si yoon lu bëree bëri te fonk téere alxuraan kii téere yàlla bi ndax liberté baax na de man jéema ja warati Alxuraan tartiila maa leen ko wax ndax Farba Ngom ins bi buñ ko laajee ay milliards dina ko joxe pour am liberté kon bu la yàlla mayee liberté nga nekk fii di taxawaaloo ko defi kenn xamoo sax li nga am waaw profité leen balaa ñàkk temps ñëw dégg ngeen yaa ngi jëf. salaam ziare waa réew mi waaye du ngeen ma xoolal sama bët yi ma xam damay nelaw wala damaa yeewoogul Marème Faye Sall de la seen ca ñi ñu yónnoon moo ñoom ñoo yónni woon TFM ak RFM léegi na ñëwal leen seen bopp moo ñëwal boppam TFM démb de di woote nee na dañoo te Amadou Mansour Faye boobu de tur de maa ngi koy doog a dégg Amadou Mansour Faye wow Mansour Faye moo leen gënoon a xam ne mënta génn réew mi lii la ci bëggoon polémique bi jox ko RFM ñuy wëri di fen lii doo nga la ci bëggoon bëggu ci leneen moom xam ne mënta génn réew moo la gën a xam nga ne lii ñu dal ci Mamour Diallo dal ñu ci Mame Mbaye Niang dal ñu ci Doudou Ka dal ñu ci keneen ak keneen mandat d'arrêt international ke bala ñu ko kii ñu teg la fii at la ba pare booy dem foo xam jëm suñu yoon dootu nekk si yow bu fekkee da nga yor suñu alal nga bàyyi ko fi pare dem foo jëm yaa xam am na lu gën a gaaw na indi liñ koy laaj delloo ko dem yoonam loolu moo gën li ngeen di wax nii yéen ñu tudd leen fi ay suuf ay nangami million ci suuf kese yéen ñaar ngeen bokk ko yaag Mansour Faye loolu leeragut Covid 19 baa ngi 1000 milliards leeragut ak yeneen ndox mi yoroon nga ko lu ci bari dajee lëndëm andi la ñu fi benn firnde ñëw fii dañuy waaye bu leen nu fontoole waaye yow jooyogoo de boo yaakaaree sénégalais yërëm la yow da ngaa baax rek yow amul sénégalais bu yeewoo Sénégal doon sénégalais waxuma étranger yi doomi xaram yi la ñuy défendre de doomi Sénégal laa wax ko xam ne deretam lépp Sénégal la mu leen di défendre du fi am ku ngeen gis mu leen di défendre étranger la ci dëkk bi ak fu mu mën a féete te maa leen ko wax waaw sàcc yi ku leen di ñaanal njekk bëggoo population bi bëggoo Sénégal dem ci kanam nañ ñu delloo suñuy milliards wax ñu doomi réew mi ñu rey te teguñ ko fenn fuñ ko teg lii lañ wax dégg nga buñ leen waree tëj ñaar fukki at ñu tëj leen ko buñ leen waree tëj à vie ñu tëj leen ko amul émerson amul yërmande état amul yërmande amut ci Macky Sall ba mu nekkul ci dëgg sax yërëmutoon kenn asuma la ak yéen bi ngeen nekkee ci dëgg ñoom ñëpp nañ pourrir dem kaso delloo ñu suñ alal ba noppi ñu tëj leen ci kaso bi loolu mooy dëgg keneen ku leen di wax leneen lu dul lii da ngeen di des ak ñooña ñàkk population bi te maa leen wax li population bi bu ndee téeméeri nit juróom-ñeent fukki ak juróom-ñett yëpp lii lañ bëgg lii ma la wax nii lañ bëgg ndaxte ñii dañuy fonto arrogant gu métti lañ ñu doon jaay te ñoom bi ñuy ñëw ci nguur gi ay luq lañ daan yor ak i ngemb yoruñu woon kat kon milliards yi ñu yor dañ koo sàcc moomuñu ko liggéeyuñ ko fi nañ waxante dëgg dégg nga ñiy wax naan ay xaalis nii lañ koy lijjanti xaalis dañ koy lijjanti jamono Macky Sall donc nga doon dégg ñu naan xaalis duñ ko liggéey dañ koy lijjanti léegi nag lijjanti boobu nag moo leen nii la jël nañ ñu delloo ndey suñu xaalis soxla nañ ko ñu ngi bëgg a dee ñoom ñu naan dund gi dafa seer ñoom ñoo fi seeral ndey dund gi ba noppi bëgg a ëpp nit ñi làmmiñ RFM ak TFM ak Sen TV nag ñoom ci lii la ñuy jafandu fii ak semaine bii jeex mais dañoo xamul ne seen bopp la ñuy blâmer ndaxte Macky Sall Marème Faye Sall lu mu wax ne Mansour Faye def nañ ko rek Ousmane Sonko def nañ ko double bi def ko population bi te moom waxutoon ko boobu mu ngi ci wetu Macky Sall leer na loolu mooy wax ji. salaam les patriotes maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk seen mbokk la seen xarit Cheikh Kébé la voix du peuple ginnaaw bi ñu nuyoo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi ciy teg notre premier ministre na Ousmane Sonko mu sell mi di wax rek ne nguurug dinaa ci Faye Sall gi dafa mel ne dafa jeex ndax tey ku déglu démb Marème Faye kàddu yi mu yëkkati di jaay xol bu yërmande ci frère am man xol boobu moom xanaa jamono yi Macky Sall yore réew mi xol boobu yoru ko woon wala xol bi moom Maroc la ko monté bi Macky Sall yi jàpp Khalifa Sall yaayam nekk mag maire bi di ko souffert di ko xalaat di ko misère ba génn àdduna ngeen tey Khalifa Sall ci kaso bi Abdou Karim Wade mii di dooy mag Ablaye Wade sa jëkkër bi mu toogee 2012 si moom la jug Abdou Karim Wade pourtant sa frère la de man nga ko jàppe comme sa frère xanaa boobu yow nekkoo woon ci réew mi Marème bi Macky Sall di rey 80 booy yi di dóor leen ay bal ci mbedd yi grâce à Macky Sall mu ganne ci kër ga te mënoo ko ne bàyyi li ngay def tegal li ngay def ci suuf boobu foo nekkoon Marème bi Macky Sall di sonal Ousmane Sonko ñeenti ati yàlla jàpp juróomi at Ousmane Sonko pourtant sa frère la
ndax yéen a bokk Sénégal mën na nekk sa mag mën nga nekk rakam pourtant Ousmane Sonko defoo ko woon frère wala yow da ngaa jàpp ne benn frère rek nga am muy Mansour Faye. Naby Vision. Mansour Faye mii boo ko yërëmoon jamono yi ngeen yoree pouvoir bi du ngeen jël ministère bu leen neex ministère bu am xaalis rek dugal ngeen fa Mansour Faye pour mu enrichir ci ci alalu Sénégalais yi moom Mansour Faye moom mënut a weddi loolu. Mansour Faye Covid 19 bi mu fi amee 1000 milliards yi Sénégalais yi dajale moom lañ ko jox mu ne jënd na ci 18 milliards yoo xam ne ak ceeb la ko jënde ceeb boobu fan la ko jënde ak fan la ko stocké woon ci réew mi 18 milliards nga jënd ko ceeb te Sénégal yi mënuñoo gisub ceeb bi ñu koy séddale Sénégalais yi ñii kilo la ñu am ñii ñaari kilo billaahi am na ñoo xam ne juróomi kilo yi ceeb lañ am te Mansour Faye nee na 18 milliards la jënde ceeb bi ay transporteur taxaw ne leen ceeb bi fu mu mën fu ngeen ko bëgg a yóbbu ci Sénégal pare nañ pour participer ko ñun chauffeurs yi ci Sénégal ñu ne du ci dal dañu fay transport yëkkati 1 milliard 800 la wax de ban ngaa jàpp 2 milliards rek Mansour Faye nee na moom la transporté ceeb bi ci biir Sénégal fii biir Sénégal maanaam ban gasoil nga fiy sol wala essence wala fay fi ay menebar lu mën a war a mat 2 milliards Mansour Faye def na ko fii ci réew mi loolu Covid bi la bokkut ak ministère yi mu yoroon waaw lii ku mel nii ba pare yow nga bëgg ne da ngaa bëgg a dem jékki-jékki rek dem nii te doo rendre compte yow liñ la joxoon benn journaliste Babacar Fall mas na ko laaj ne ko 18 milliards yi ceeb bi moom fan lañ ko stocké ci dëkk bi ak ki nga ko jox tam nee nañ sa xarit la mu ne ko boo ci delluwaatee ma pelante la. Naby Vision. du sama xarit xaw ma ko te waxut dëgg Mansour Faye xam na naaru libaane bu baax xaritam la moom la jox marché bi jël transport bi dugal ci ñu ko neex dugal ci waa ji dëkk Tiwaawan maa il s'appelle Diop si laal na ci transport bi jële oto yu mbalit di ci def ceeb te boobu transporteurs yi pare nañ pour transporter ceeb bi fépp fu ñu ko bëgg a yóbbu ci biir Sénégal ñu lànk pour sàcc suñu xaalis a tax ñu ne def nañ ci transport bi 2 milliards jënd ceeb bi 18 milliards loolu ñaata la 20 milliards ci ceeb akub transport am léegi loolu dossier Covid bi la bokkut ak ministère yi nga xam ne Mansour Faye occupé na leen Aliou Sall ñëwagul Amadou Sall sa doom ñëwagul Macky Sall sa jëkkër ñëwagul sa beneen frère bi Adama Faye ñëwagul sa yaay ñëwagul sa yaay même bu deewoon France sax du tax Mansour Faye génn Sénégal bu leen ñu fontoo Marème respecté leen Sénégalais yi mun leen a jor réew mi fukki at ak ñaar di def lu leen neex ci réew mi di jàpp doomu aadama yi di rey di ñaxañ ñi seen liggéey dàq ay fonctionnaire ci seen liggéey ndax lan dëgg gu ñuy wax jàpp Ousmane Sonko comme koo xam ne amul ndey amul baay. Naby Vision. def ci moom lu leen soob Ousmane Sonko yàlla rek moo ko dimbali waaye bakkanam ngeen doon jël booba sa xol bii nga monte nii ci Maroc anam woon tey bëgg a taxaw fii naan sama frère 9 mois ngi nii ñu di ko topp kan moo la 9 mois ngi nii ñu di ko topp wala buñ ko toppee buñ gisee ci moom dañ lay woo yow ne la rendre le compte léegi Marème kenn rendre tout le compte de bul jàpp ne pôle judiciaire financière bi bu càmbaree Mansour pare yow lay rendre compte déedéet liggéeyam lay def loolu nga jaawale nag da ngaa yàgg ne pôle judiciaire yow lay rendre compte comme niñ la ko daan defale déedéet loolu jeex na fi waxagu leen dara gisagu leen dara tàmbaleeguñ sax liggéey bi billaahi da ngaa teel a wax rek waaw waaye buñ téye sa jëkkër ci kaso bi tëj sa doom ci kaso bi tëj Mansour Faye ci kaso bi Aliou Sall ci kaso bi Adama Faye ci kaso bi bu dee da ngaa mën a wax rek wala da ngaa mën a am yërmande dinañ ko xam te yow tamit sa dossier war nañ koo càmbar de fondation servir le Sénégal fondation bi di nga ko taxawalee ba enrichir ci ba sàcc say milliards da ngaa tëj fondation bi effacé lépp lu bokk ci fondation bi annulé ko da nga yaakaar ne loolu dañ koy bàyyi mu seet tu vas nous rendre compte yow Marème d'abord avant ñuy jubli sax ci sa jëkkër yeeg ñeneen ñi yow di nga ñu wax lu set wax ñu suñu àll ji fan nga ko dugal waaw na yoon def liggéeyam rek incha allah sénégalais daal li ñu xaaruñu ay bâtiment xaaruñu ay tali alalu Sénégal jii nga xam ne ay doomi aadamaa ko jël sàcc ko nañ ko delloo si loolu la ñu xaar ci Diomaye ak Sonko wasalaam